asalaamaaleykum mbokku NGTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan ngeen abonné ci seen bi tey partager vidéo yi comme ni ko sunu waajo waxe Mohamed di nuyu ko nuyu bu baax di ziar ñëpp. Discours Ousmane Sonko bi mu def démb nag déglu nañ ko bu baax a baax mooy discours boo xam ni bu responsable li mu waroon na def na ko parce que jàngat bi sax mënul bëri lool ndax moom jàpp naa ne li mu waroon a wax na ko. waaw yaakaar naa tey duñ def jàngat ba gudd noonu. taxawaay bi woo na kilifa diine yi ndax moom jàmm moom la moo xam ne moo gën ay quoi mais xëy na bu demee ba foo xam ni nag yegg nañ fa yaakaar naa du mën a ñàkk leneen am lu dul jàmm. kon moom bi maanaam audio bi nga xam ne def na ko sortie bi nga xam ne def na ko faaw mu def ko. léegi nag li ci des nag mi ngi ci loxoy sénégalais yi. waaw bi ci des it sacrifice it mënul ñàkk pour defal sa réew. il faut sacrifice ndax boo xoolee ñun réew ñu ni wër yëpp def nañ ay sacrifice yu bëree bëri pour dëgg mën a taxaw muy Algérie muy Égypte muy Mali bii nga xam ne moo ñu gën a jege Guinée. mais Sénégal boo xoolee yàgg na am ay manifestation mais yàgg naa am ay mortel tamit mais yéegul fenn fi. léegi ñu jëm ci nag ay weer yi ñu jëm moo lu ne mën naa xew Sénégal muy mobilisation résistance boobu nga xam ni Ousmane Sonko chaque jour bu koy wax nag ñu bëri dañ naan nitu fitna mais chaque jour bu koy wax mi ngi wax ni loi moo ko may constitutionnel moo ko may kon mi ngi taxaw ci loi pour résister boobu ñuy wax naa nitu fitna xanaa kon constitution Sénégal mooy fitna moom mi may citoyen bi droit résister constitution Sénégal moo ko may kon résistance mënul ñàkk. léegi nag wax ji moom parce que jërul muy bëreeti ndax gouvernement bi ñoom seen agenda leer na. seen agenda lan la yóbbu affaire bi ci procès condamné Ousmane Sonko jeex na amul leneen. Ousmane Sonko boo fi dugg procès mënu faa jëlee ndam loolu leer na. ñoom ñi ngi seen logique normalement di ko doxal comme niñ ko bëggee. léegi nag ñu ngi jàkkaarloog Ousmane Sonko ak Pastef ak askanu Sénégal ak démocratie Sénégal ak liberté Sénégal moom lañ jàkkaarloo. léegi nag bu leen sénégalais yi bàyyee nag ñu gagné combat boobu ñu continuer noonu la vie continuer ndax ñun ñi ñëpp yaakaar lañ am ci Ousmane Sonko ak leneen ak yaakaar ne bu ñëwee dina dugal jub ak justice boo xam dina yemale ñëpp. xaalis bi nga xam ne Sénégal yor na ko ak ressources naturelles yi ñu doxal ko normal transparente ñëpp gis seen bopp loolu lañ yaakaar ci moom surtout justice bi ñu teg ko ñëpp yemale loolu lañ gën a yaakaar ci moom moo tax ñu bëgg mu ñëw ci pouvoir. mais bu fekkee sénégalais yi nag seetaan nan mosu Macky Sall li mu bëgg mu def ñu continuer ci li ñuy dund nag te li ñuy dund nag ñëpp xam nañ ko. ku mu am ndey ak ku mu amul ndey xam nañ ko bu fekkee ñun ñoo tàmm continuer ci dund googu ñu continuer ci dund googu muy boo faree ci gouvernement bi lu la neex wax. Amee Suzanne Camara fii la taxaw ni xam nañu rey ñaari gendarme yooyu disparaître mi ngi taxawaalu. boo faree nguur lu la neex wax lu la neex waxal lu la neex sàccal du mujj fenn. boo faree opposition la gën a ndaw loolu nag ñëpp du loo xam ne dañ koo wax di ko inventé ay éventuance loolu loo xam ne lu ñu teg loxo la ay fee la yoo xam ne da ngay làmbu daj ko mu existe nekk ci dëkk bi képp ku dul naa fekk gis nga ko. bu fekkee ne sénégalais yi ak sàcc bi nga Cour des comptes ngi wane na ko. 17 rapport de OFNAC mi ngi ci taabalu procureur de la République. gisoo ki nga xam ne boo doon lavar de xaalis bi waaw Bougazelli mi ngi ci biti 6 mois la def prison. loolu yëpp sénégalais yi dajale loolu yëpp ñu gis ko. léegi nag tànn mooy am tànn bañ a kaasati nag buñ bàyyee lii mu jàll ñoom sénégalais yi génn ñu wax li ñu war a def taxaw résister wu ni lii du fi am man jàpp naa ne sama gis-gisu bopp la
te léegi jàpp naa ne bu ñu bàyyee mu def li Macky Sall bëgg mu def ko faagagal Ousmane Sonko dem ci élection yi bu ko gañee bu sàccee élection yi man jàpp naa ne jëratul kaas man moom personnellement dama ciy pare bu baax a baax ci xeex bi ñuy xeex ak yu bëri wax dëgg yàlla mooy loolu bu ko neexee jàpp fekk ma fi ma fa jàpp tëj ça va ku wax bu ko neexee jàpp tëj loolu moom royaume dëgg bu ko neexee doxal ko man moom du ma ciy kaas wala keneen ak keneen ñu bëri sax xam na ni loolu dina am bu Sénégalais yi bàyyee ba li mu bëgg mu def ko non ça taa maanaam royaume dëgg nag moo egsi na ci nag mooy lu ko neex def kum neex tëj kum neex rey kum neex génne lu ko neex def kum neex sàcc ci xaalis kum neex def lu la neex ci ñi farak ñoom ñu furuta ñoom bay boo ñu yaru nag lii mu bëgg bu ko amee boobu dund moom damaa xamul ban façon dund gu caf ka la am sa propre réew ñi ma woo faa dem ba bu faagagale Ousmane Sonko li ñu leen may sax doo ñu leen ko may de maanaam sa wax sa xalaat nii di kii nii Ousmane Sonko nekkatu fi képp ku yëkkati sa baat ci dëkk bi mooy amatoo baat ci réew mi booy wax xoolal li ngay wax booy WhatsApp booy bind xoolal li ngay bind ndax di amatoo benn liberté ci biir réew mi léegi ne sénégalais yi ñooy tànn ñun sénégalais yi yëpp taxaw jàkkaarloog loolu wala ñu continuer ci buumu jaam gi ba kenn xamul ba yàlla ba mu neex yàlla ba mu soob yàlla foofu la affaire bi toll mais nekk fi naan résistance dëgg ak yooyu yëpp wax ju bëri moom parce que matatu ko foofu la réew bi toll maanaam xool am sa ñaari gis-gis moo fi am ñaari yoon moo am ci Sénégal waaw taxaw résister wu loo ci fekk na ci wala nga bàyyi sax ci moomu jàmm nit ñi sénégalais yi nag ku nekk yaay xool noo koy gisee ñi ñaan jàmm ci réew mi mais yaakaaruma ne jàmm dina am ci réew mi ndax dëgg am fa dëgg réew bu amul dëgg yaakaaruma mu am jàmm waaw kon ñaan dëgg moo gën jàpp naa ne di ñaan jàmm ñu ngi leen sant di leen gërëm di jégalu bu baax di wax ngeen gën a partager vidéo yi ci abonné ci chaîne bi merci beaucoup.